te xam ne yëf yi dina baax. daal ko jaañ naar sa analyse am na solo bu baax a baax Jimbori dañuy dugg ci li nga xamante moom mooy wàllum showbiz bi génn ci politique bi gis nañ démb ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop gannaaw ba mu fi defee woon plateau spécial moom ak ki nga xamante ne ñoom ñooy jaañ naar démb ñu gis ko mu dem fële ca kër Wally Seck dem yëgal ko li nga xamante ne moom mooy Zénith bi ñu bëri nag génn na rafetlu boobu la geste ban jàngat moom nga ci am gannaaw coow li fi gën a am yëpp diggante Sidi Diop ak Wally Seck jàppal baal bi mel ni tulleeg mali ci digg dëkk bi. seeni ay ñooñ ku nekk di génn clashante bi. waaw mais xam nga tey boo nee ñu bëri démb bi Sidi Diop demee kër Wally dañ ko jàppee ni bi Sénégal jëlee coupe d'Afrique. dëgg la. te boobu mënut a tolloog loolu boobu. lu tax mënut a tolloog loolu ji. xam nga lu tax mënut a tolloog loolu. Wally ak Sidi Diop mosuñu jote dara. parce que xam nga lu tax. day am ñu bokk ci ñooñ Sidi Diop. ñooy génn classe Wally. am ñu bokk ci ñooñ Wally génn tontu. booba léegi loolu lañ fi nekkee woon. bi ñu nekkee noonu ba mu yàgg. Wally Seck si boppam gis njàpp ne ko sa papa laa yow ak ki nga nekkal yépp. Sidi Diop génn ne ko doo sam papa. coow li commencé waat. waaw ok léegi nag kon Sidi Diop démb. lan moo tax comme nee na ko doo sam papa. du dëgg. léegi kan moo waxtaan ak Sidi Diop ba tax ñoom ñu ñëw ñoom. kër Wally Seck kan la. gis nañ fa démb de ku ci mel ni Père Mbaw moom moo jiite kii bi délégation bi démb. waaw xam nga tey Père Mbaw ñoon ñëpp ma ni ki nga xam ne moo dem ci Sidi Diop. ne ko nañ dem ci Wally Seck léegi ñun. tamit jàmm moo ñu gënal bu réew mi yëpp fu am jàmm moo ñu gënal ñun. dëgg la mais léegi dama ne. ñoom bi xam nga tey Omar Pène. Youssou Ndour daana dem kër Omar Pène fréquenté fa ba xaaju guddi. Omar Pène jiite ji ko Omar Pène gunge ko ñu dem këram mais bu si showbiz buñ daan deflante dafa am noo xam ne noonu lañ koy deflante. mais démb léegi Wally. ñoom Wally donc Sidi Diop dafa ñëw en tant que Sidi Diop. seet si Wally. bu dëgg. wala Sidi Diop chanteur. dafa ñëw seet si Wally Seck chanteur. d'accord. léegi Sidi bu fekkee dafa ñëw seet si Wally en tant que Wally kese. parce que Wally Seck bii taxaw si plateau bi Wally Seck bii way. ak Sidi Diop bii way. ak Sidi Diop bii taxaw si plateau bi. ak Wally Seck bi nekk këram moom simple kese. sans orchestre bi sans musique sans showbiz. du benn. dëgg la léegi Sidi Diop démb bi muy dem kër Wally Seck lan moo ko yóbbu lan la pour lan. Zénith bi kañ moo ko fa yóbbu nag. ok kon léegi kon jeune moom. programme am moo ko yóbbu. mais nekkul kon pour leneen. mais tey Jimbori est-ce que tey Sidi Diop jékki-jékki da sol tey daal la tey dem seeti Wally pour que Genève bi pour que kii Zénith bi sax du moins mais tey loolu war na jeexal yenn écran yi seen diggante. non xam nga tey ma wax la dara. comme seen yeneen nawle musiciens yi nga xam ne dañuy ñëwaat. démb gise bi dafay mel ni ñu xuloo woon ñëw ñu leen di jubóole. yow loolu nga si gis. waaw non xam nga tey boo toogee ba am sa programme yow. rek nga ñëw seet si Wally. te bi ñu seet see Wally waxu lan lañ doon wax waxu programme bi. léegi kon kay yow programme bi moo la ñor nga ñëw mais temps yi nga xam ne bopp sénégalais yi dafa lëndëm. lu tax defoo woon noonu. ba pare xam nga tey Sidi Diop. dafa am ay woykat yoo xam ne nii ci dëkk bi. bu njëkk ba. Omar Pène ragalul woon Youssou Ndour ragalul woon Omar Pène. Thione Seck ragalul woon Youssou Ndour ragalul woon Thione Seck. parce que kenn ku nekk dafa amoon public bu boppam. mais léegi dafa am benn public bu nekk ci dëkk bi boo xam ne. comme dañuy jël benn jaañ naar. boole ko ak Jimbori. léegi ñu xam ne jaañ naar Jimbori raw na ko lu bëri. jaañ naar wut ay nit ñooy coow ba mu tolloo ak Jimbori. d'accord tolloo même niveau te fekk seen. non fekk coow li moo leen boole. fii dafa bëri yoo xam ne. coow moo leen boole. léegi lu tax boo demee ci showbiz Amérique jànnaar ñi mu toll présentateur la ñi mu tollool génération dañuy wax ni diw ak diw même génération la di wax Jimbori ak diw même génération la Rama ak diw même génération la mais tey da ngay gis génération jànnaar duggante ak génération Jimbori ba pare ñu leen di boole ñoom ñaar di wax diw moo mën diw ba pare yow wax la diw yaa mën di xam nga tey benn affaire Wally def na ay affaire am ba tàyyi
demul tàggu Sidi Diop. dëgg la. du dëgg. léegi pourquoi Sidi Diop dem tàggu Waly. waaw mais c'est parce que tey Waly tey man tey jàpp naa ne comme que moom moo fa jiitu Sidi Diop yoon la tey Sidi Diop bu demee seeti ji Youssou Ndour seeti ji Pape Diop ba pare mu dem seeti ji Waly. kon léegi lan moo parce que taxoon doyen moom mu la. léegi xoola lan moo taxoon mu bañ ci njàpp yow ak diw yëpp seen père la. loolu moom affaire de chose. waaw non xaaral rama. xam nga ñun ay waxtaankat lañ. nekkuñ ñu xam ne da ngay ñëw si ñun wax ñu benn wax nga ñëwaat rek comme jànnaar bu ñëw. xuloo ak Jimbori wala xuloo ak Rama. bu subaa ñu ne non ginnaaw ay jàmm ñun nekkuñu ginnaaw ay jàmm. dañuy def ay jàngat jàngale. du dëgg yàlla na leen yàlla defal ñu continuer di jàmmoo ba faw du dëgg mais pour man kàddu yi fa jib. kàddu yi fa jib. léegi luñ doon bañ fële ba mu indi woon coow lu rëy. ba indi vie yu bëri sénégalais yi di vie. ñii di saagaanteeg ñii di saagaanteeg yàkkante bi mel ni tout le monde. waaw léegi lu tax nga bañ. le moo yow ak diw yëpp seen père laa. d'accord. démb léegi nga ñëw ne lan moo fa indi salaam bi orchestre sam laa ne woon lii la pirtiti partata déedéet. xoola ñun soo biis yu njëkk ya am na luñ ci fekkee. ndaanaan daawul fekki ndaanaan ci këram. daana am nag mais du feeñ. mais ndaanaan da daan jóg fekki ndaanaan ci plateau. loolu ñuy wax noonu ñu way ko. mais le fait que nga ñëw di wax. yaa ngi dégg dafay mel ni yow dafa am leneen benn intérêt boo ci teg. d'accord. parce que tey ma wax la benn affaire. tey booy seet kii naka Waly Seck du ko ndaw. Matar Diop suba teel tamit du ko ndaw. mais léegi Sidi la ñuy nattee suba teel wala Matar Diop suba teel la ñuy nattee suba teel. parce que tey ni suba teel toll Matar moo ni toll. mais démb laay doog a gëm ni Waly Seck. dañ ni kilifa la mais Waly kilifa la de. ndax jafe na ko. du dëgg. kilifa la parce que da nga koo fekk si. ñaanaloo ko moom moo la ñaanal. ba pare moo dindi si loxoom jox la. léegi loolu boo ko nangu woon est-ce que wax ju bëri dina am. déedéet. wax ju bëri du am. mais tey xanaa am loolu ñi nga jiite li nga leen wan ci loolu la ñuy dox. léegi tey ji ma wax la benn affaire. Sidi Diop Waly Seck mënul wax ba Waly Seck présenté wu ko si kaw seen. dëgg am na wala amul. léegi tey nga ñëwaat démb ne ñu noo kii sama lii la kii sama lii la kii sama lii la. ba pare man léegi loolu moo ma jaaxal lu tax nga bañ ko fële nga ñëw nangu ko fii. d'accord. loolu tamit daf ma jaaxal quoi. yow daal loolu la dépassé. ba pare xam nga Sidi mi ngi ci carrière am mi ngi def carrière am tey li Sidi am nii ci Waly bu ko bëggoon am jànnaar ci kan la koy amee. si Pape Diouf wala Youssou Ndour. peut-être si Pape Diouf wala Youssou Ndour. waa léegi tey ma wax la dara. xam nga international. waaw le fait que kii Sidi Diop. fekk si Waly Seck. rek day dugg si kuuru Waly Seck. d'accord démb li mu doon def noonu. loolu lu arrangé carrière am la moom. moom Sidi Diop. waaw. mais tey li mu doon def noonu démb. amul dara lu muy dolli Waly Seck. d'accord. xam nga lan la koy dolli. mooy fans yi bu dee dañoo nar a juwaloo. bu dee dañoo nar a xuloo. bu ñu xuloo te wax naa la ni ñuy showbiz ak showbiz du benn. xam nga loolu. xam nga showbiz lan mooy showbiz. xam nga ko. showbiz ma wax la ko. showbiz ñu bëri koo ko laaj ne ko luy showbiz du xamu ko jaañ naar jaañ xoola showbiz xam nga lan mooy showbiz. bu njëkk ba Youssou Ndour daf doon génne cassette semaine bii. semaine bi ci tegu Omar Pène génnee. semaine bi ci tegu Thione Seck génnee. li daan tax ñuy def daawoo dégg mu nga ne booy amoo sélection musique nga abal ma ko. booba fan su Youssou Ndour yi. ak fan su Omar Pène yi. ak fan su Thione Seck yi dañ daan toog di naanandoo ataaya. mais bu ñu toogoo di naanandoo ataaya. xam nga lan la ñuy wax. ne booy kasetu Youssou Ndour bi bu bees bi est-ce que déglu nga ko mu ne ko déglu naa ko mu ne ko dégg est-ce que dégg nga la coo tëgg la mbay gay sabar. kenn ko kon dégluwuloo coo mbaay. d'accord loolu coo la mu tëgg moo gën a neex li mbay gay tëgg. kooku ne ko déedéet léegi nañ déglu sa artiste su paree ñu ñëw si sama artiste. ci kaw mélodie ak kaw refrain kaw musique lañ daan waxtaanee léegi ñiy sóobi si kaw lan la ñuy waxtaan. si kaw vie privée. ak tànn ko xam ne am na 100 000 yu mu la jox. nga pexe ba mu mën jaañ naar te leer nañ la jaañu ko man. d'accord waxa rek. léegi ndax showbiz ñi koy def. tey da ngay gis ko xam ne day yor portable am di coow rek. lii ma la wax nii. salaatu faatihi du la ko wax. mais aussi li Sidi Diop def démb Waly soxla na ko.
non yittewoo na ko. non waa xaare Wally yittewoo na ko. Wally yittewoo na ko. mais Diagne. parce que Wally wax sax wax na ko baal ma doguma la. nee na ko lii nga def nii sama cër la. danga ma ko war a jox. yittewoo naa ko lu ma moom la. tey jii def nga ko kontaan naa sama xol seet na lool. donc Wally xam na ni li Sidi def lu Wally moom la. comme bu ko Sidi deful woon Wally joxuñ ko li moom. léegi xoola Diagne lan la Sidi def dem seeti magam yëgal ko bësam. déedéet nangul ko ne kàppoo nga. waaw comme ñëpp. loolu la Wally di junj noonu de mu ne ko lii nga def nii. sama cër la xam nga lan lay wund. mooy nga jox ma sama gëdd man. Diagne mais Sidi yàgg naa jox Wally gëdd. waa déedéet xaaral ma wax la dara xaaral ma wax la. le minimum mooy le respecté na ko de. ma ne le minimum mooy ñu joxante cër ñoom ñaar. peut-être réplique bi ngay waxoon bi Sidi Diop defoon mooy. Wally njàpp daa ñëw ci seenam di fecc pare Wally njàpp ne ko sax yaay sama papa mu ne ko yaag Sidi yëpp maay seen papa. waaw tey le lendemain Sidi Diop génn jàkkaarloo ak ñun presse bi. ne ñu man awa ma baay sama baay mooy Omar xaw ma nangam. donc je pense Sidi manqué wul foofu respect Wally da koo. léegi xoola. da koo recadré donc waaw baal ma manqué wu ko respect Diagne naar. est-ce que xam nga kan la manqué de respect. xam nga ko. showbiz Sénégal. Sidi Diop ci ban anam. waaw kon Wally tamit daa manqué respect Sidi. non xaara xam nga tey ma wax la benn affaire. jiitu bi ma la jiitu. tey léeg-léeg ñu toog fii ma jàppanteeg yow wax la lu xam ni. bu dul liggéey waruma la ko wax. du dëgg mais yow nga nangul ma ko ci naka. pour bu ëllëgee ñi koneen boo demee ba mag fi. ñooñu tamit nangul la ko. mais léegi bu ko boo ma ko nangulul. est-ce que bu ëllëgee dinañ la ko nangul. léegi Sidi bi mu ñëwee. xam nga léeg-léeg day taxaw ñun ñu gis ko du nangu loolu. waxal rek. du ko nangu. mais su ko nangu woon léegi démb la fait que Wally Seck ne la. lii nga def sama cër la. nga jox ma sama cër. jox ko cër mun ta weesu nga ànd ak lépp loo am dem ba këram. kooku nangul nga ko. mais léegi nangu boobu noonu mu nangu. léegi bu ko teeloon xanaa am loo Sidi Diop léeg-léeg day financer ci musique comme xanaa am loo Sidi Diop mooy seul artiste boo xam ne. fu mu def 100 millions 50 millions la fa war a def. d'accord. parce que xoola booy. démb li jóge ci loxo Wally Seck. dem ci loxo Sidi Diop bu Sidi Diop teeloon a nangu. est-ce que du ëpp loolu. mais yow nan ngay tuddee teel a nangu. Sidi Wally Seck ne ko sama doom nga. waaw loolu ngay. déedéet Sidi génn ne waaw Wally sama doom la loolu ngay tuddee nangu wala. déedéet waxuma loolu. waaw lan xam nga tey. Wally jàpp ni Sidi nangulul Wally. non xam nga tey. waaw kaa mi wax la dara. bi xam nga ñële dañuy toog ni Wally Seck nangulul Sidi Diop. waaw dañ koy wax. te léegi Wally Seck mooy ki njëkk a présenté Sidi Diop ci kaw scène. waaw présenté ko public am. waaw public am. comprend nga li ma la wax. bu baax léegi. xoola te ni mu ko defal noonu. fu ko continuer woon di wax. est-ce que sukk dina la tere booy jóg yóbbaale say oom. déedéet du la ko tere. du la ko tere. waaw xoola nga jox sam nawle artiste xam nga Thione Seck. ak ni mu toll. taxaw nañ ci benn scène benn télévision. mu yëkkati Ouza père Ouza jox ko cëram. dëgg la. ne ko bi ngay way nangam. sa baat bi dala daan jaral bi nga nekkee Gàmbi nga jéggi jënd passi ak Evian pour sa baat bu neex. loolu est-ce que buñ ko waxee dafa yàqal Thione dara. mais xam nga tey dama gis ni coow li ñaata at ñu ngi coow ñii di transhumé fii di dem ci Wally ñii di transhumé di dem ci fële coow li di ñu lëjal démb léegi li ñu indi noonu rësal ko lu tax mënuñu ko woon def bu yàgg. ba pare Sidi Diop démb bi muy ñëw kër Wally Seck Sidi indiwu fa boppam kan moo conseillé Sidi mu ñëw def loolu. waaw mais tamit nag yow tey Jimbori yow da ngaa jàpp ni tey Sidi Diop moom warut a mën a toog rek jékki-jékki ànd ak ay délégation dem seeti tey Wally. xaaratu sans pour autant nit ne ko demal. kii Rama. affaire orchestre du affaire benn nit. dëgg la. xoola la fait que staff yëpp demandoo loolu lu mbooloo war a waxtaane la. d'accord. am na wala amul. léegi démb soo tegoon Wally Seck. teg Sidi Diop nga ne li Sidi Diop def. ndax waxtaanu mbooloo la. mais man grand xaaram tey ànduma ak yow. waaw damay daaneel jox la voilà démb nga jël parole bi. waaw baal ma démb li Sidi Diop def. bi mu ko defee bi mu ñëwee. li mu def rafet na de xam nga lu tax. nangu gu mbooloo waxtaan ba d'accord la. waaw du dëgg. mais léegi li Wally Seck def. est-ce que mbooloo waxtaanee na ko. d'accord. waxal. waxal kan dañ koy ma waxaat la waaw de comprendre naa maanaam Wally waxtaanewul mais ñii waxtaane na seen booloo. parce que ni ñu ñëwee rek ngay xam ne waxtaan nañ doog a ñëw.
déggoo am yaa ngi dégg waaw. léegi daañ naar xoola waxtaan musique chaque jour ñu def émission ma ne la musique nekkul lu ñuy partager lu ñuy boole la parce que Wally Seck bu bàyyee Sidi Diop day am lu mu perte dëgg la Sidi bu bàyyee Wally day am lu mu Lu mu ci perte perte. mais tey dama bëgg xam nga tey ni Thione Seck jékki-jékkee rek ñi mu jékki-jékkee woon Youssou Ndour yóbbu ko Bercy jékki-jékki Omar Pène dem Bercy du dëgg xam nga Omar Pène bi muy dem Bercy ma wax la dara deuxième ëllëg si biir bi première ëllëg si biir yow ëllëg si biir bu kenn ni waaw ñun suñu maas gi ànd ñu woon deuxième ëllëg si biir bi dañ koo xaar ba mu jooy xaat yi léegi ñoom ñu nekk ba màgget dem Bercy taxaw fa di way xam nga kenn yuuxuwul te bu doon bu njëkk ba la yuuxu dana doon gën a indi jàmm ci Sénégal léegi démb ñoom loolu ñu def ñëw fekk si Wally daan ne ko non nangam ak nangam ak nangam ak nangam bi parce que tey booy seet Sidi Diop jàmbaar la de booy bu mën a way la dëgg la parce que lu mag di def bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay mais ñun dañuy wax pour yeneen artistes yi di ñëw du dëgg jaañ naa waaw. mais léegi Sidi Diop dafa coow ba tolloog Wally doog a nangul Wally wala dafa nangul Wally dab si ko loolu laa lay laaj ok d'accord xoola léeg-léeg jaañ waaw. dama lay gis yow nga nekk ci kaw ma lijjanti benn bruit ba lëjal la yow parce que bëri na ci mbër yi dañ lay lëjal ba nga jël combat bi dëgg la léegi boo jëlee combat bi ba pare mu doog a wax say baax mais xoola biñ naan combat bi du combat yaa ngi dégg du la nangul dara yow xam nga lan la soxla parce que yow na ngeen combat démb combat bi ci coow ci coow la amee dañoo bruit ba yegg si coow li ba yegg si d'accord mais du musique ba yegg si ok comprends nga li mu la wax waaw Diagne waaw. demum Sidi Diop kër Wally Seck ñu bëri tey jàpp nañ ni la Sidi Diop def geste bi mu def geste ba nice la mais ñoom tey jàppoon nañ ni bu ko Youssou Ndour defaloon ki nga xamante ne ni moom mooy Wally Seck gannaaw ba mu ko invité woon fële ca Bercy ba konoon tey lii yëpp Youssou moom moo ko waroon a war njëkkee. bon man jàngat bi ma ci njëkk a def grand pour tontu la yow moom mooy que ni démb kii di Sidi Diop moo dem seeti magam te muy dëgg man je pense que ni Sidi bu demoon Zénith ba ñëw seetiwul Wally faute bi gën a rëy ci carrière moo nekk noonu Sidi Diop def ci ban anam. xam nga lu tax affiche bi dañ koo defar ñu boole woon ci Sidi Diop affiche boobu ngay gis ma la doon wax naan la Wally nekku ci nekkate Wally bokkoon na ci mais période boobu noonu la Wally ñàkk ñaar ñu mu gën a bëgg ci àdduna muy Papa Mama sunu yaay jaaga yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana sa xarit ak Momi Dani donc nit du nekk si naqar Jimbori yow doo nekk si naqar jaa ñaar ñëw di la wax dama am mbégte kaay jàppale ma ci wala kaañ koo wàcc donc Sidi Diop erreur boobu noonu lay rectifier dem seeti Wally léegi nag bi mu demee seeti Wally mi ngi doon xaar Sidi Diop est-ce que xam nga loolu waaw Jimbori may ko mu développé ba pare. non day développé dama bañ liy jàll wax nañ fa waxu bëggoon naa ñëw sax jaale si la dem nañ jaale ko waaw ñoom dem nañ jaale ko am na ku fa wax ni bëggoon naa ñëw sax jaale si waaw la kenn si jaale demagul woon kenn ci gaay moom yaa ngi demagul dégg moo tax, léegi kon moom lu ko fa indi waaja waaw mais tamit nag bëggoon a profité wala jaale la Jimbori. xaar tuuti waaw ñëw xam nga man ñu ànd ñu man ànd naa du dëgg waaw. mais dañuy ñun ay waxkat lañ yoo xam waaw dañuy def sa jàngat baara biñ doon coowaloo fii ñun dañ cee toppoon di wax waaw d'accord kon la fait que bu carte gi dëppoo ñun tamit dañuy toog fa am na tey jii bu la neexoon nga génnee ay wax ne ma waa yow jàmbaar démbkat bi nga gisee diw ak diw am na faay boo defoon est-ce que Rousseau bu la neexee nga wax ma ko waaw du dëgg waaw. mais dama lay wax ni pourquoi may rus te ñu wan ma lii ak lii ak lii loolu moo tax ma lay wax mais est-ce que xam nga ni aussi yaa ngi dégg. même Sidi Diop bu demul woon kër Wally Seck seeti ko yóbbul ko lettre du parrain am yëgal ko yëf yi ne ko mag ji kat lii mooy sama événement yëg nga ni Wally Seck bu ko Sidi wooloon def ko dara Wally dafa waroon jël vidéo jàppale mbarkam nee ma lu tax njaxlaat Wally Seck moo taxaw ni Sidi Diop soo ko xoolee man ngay gis ay gestam ay wëyam dama kaa bëgg Wally moo wax loolu ne Sidi Diop yaay borom pentola pourquoi pas borom Ndakaaru soo fëggee bunt bi mu dëgër dajji ko wax yooyu xam nga ñu fi ba léegi kon xam nga ni Wally mooy ki njëkk a téye Sidi Diop mais bëgg ko amal lu baax maanaam yéene ko lu baax waaw léegi xam nga donc kon kooku boo ko yéene si yow Jimbori yow mii boo ma yéenee lu baax waaw nga jékki-jékki gis ma nekk foofu fu baax foofu noonu doo xaar ma lay woo naan la Jimbori maa ngi fi baax fi da nga naan
ma nga fu baax fa yéen woon waaw léegi dama lay wax benn affaire. waaw est-ce que xam nga li Wally ñimee wax si ñoom. ak ñime leen a toppandoo seen way. ñoom ñimewuñ koo def. bien sûr dañ koy def de. déedéet. Sidi Diop ay laay fu ngéntee mi mu daan def géejawaay yëpp. waa Wally Seck Papa Thion la. jeex na tàkk Pape Diouf. xaara waa Njaga Mbay ba pare Jimbori. may ma foofu rek may ma foofu ma ñëw rek ma tontu kii nga ñëw. ayca ñëwal ñëwal xaara déglu ma wala xam nga tey loolu Wally wax waaw est-ce que bi ñenn ñëwee daggal sawaay ngemb lu xam ni buñ ko ko takkalee mu jaaxaan attanul ngemb li est-ce que waxoon na ñi mel woon wax bi wax na ko. mais yow mën naa laaj lan moo tax nanguloo Wally Seck Sidi Diop ñu doon ay concurrent direct. loolu lay wax ñu nekk ay à la place kan nga bëgg mu ñëw ay Momo Dieng wala keneen. non maanaam yow Jimbori ku la yàgg dégg da nga naan day dégg ni Wally Sidi warul doon concurrent est-ce que xam nga ni Wally Sidi. ñoom ñaar créé wuñ concurrent bi laaj ma kan moo ko créé. ka ko créé melomaan yan ñiy déglu non Sidi di déglu Wally ñoo naan seen genre ñoo naan booy bi Jimbori xaaral Sidi Diop mii li muy wax neex na de jóge fa daan Wally mii donc Sidi combat la de mu ngi mel ni ñu ne Ada Fass ak Guy gi combat la donc il faut nga nangu ni Sidi Diop forcément mag Wally gër bi xaaral ma wax la xam nga tey sànq wax naa la danoo coow bañ nekk concurrent mais coow wala liggéey. waa xaaral déedéet. si daa liggéey ba yegg déedéet xaaral ma wax la moom daa jàpp ne loolu nekkul liggéey. tey ma wax la benn affaire ñi doon coow léegi bu fekkante ne coow li jaar na yoon coow li xam nga dañ ne woon Wally Seck si boppam Sidi moo ko dàqa way du noonu. am na wala amul. am na waa léegi coow li lu tax moom toogul lu ko fa indi. kan Sidi. yëgal magam. yëglewul de. lu muy def yëgle doon na jarul buub say mbokk ak say waa kër yëpp ñëw. loolu ñëpp koy def mais jiboo bi tamit am na naa Sidi Diop daañ naa xaaral tuuti wax yi day duggante xaaral tuuti wax yi day duggante daañ naa waaw daañ ma wax la dara Wally Sidi Diop est-ce que xam nga Sidi Diop bii paase album bii ma mujjee déglu su yëpp continuer noonu day baax bii génne ko daal bii waa xaar tuuti man xaw ma ca dara naa ko déglu comprendre nga li mu la wax gis nga li ma mujjee keroog li ma ko gis mu way ko ci làmb ji est-ce que xam nga képp ku ko challenge comme ñun Alburax ñoo ko organiser ko képp ku ko challenge est-ce que xam nga sama compte la ko jëlee sama compte waaw nu mu ko jëlee sa compte compte kii wayu làmb ji si guddi gi laa ko dugal ñu bëri demaat foofu reprendre ko ci sama compte man demaa nga xool ko ok ñu ko reprendre yëpp man maa ko dagg dugal ko yow waaw ñi nga gis si TikTok bi lu si ëpp man maa ko dagg parce que xam nga lu tax way bi way la mais xam nga lan laa bëgg xanaa am loo Sidi Diop bu def damaa bëgg a wane ni su même su defee jàmm waykat lay doon mais gis nga ni xaara bu defee jàmm waykat lay doon yaa ngi dégg mu def jàmm nekk waykat moo ma gënal ñeneen di ko xambal muy nekk waykat mais xambal ñëpp koy def waa léegi nii dañ koy xambal jaan naa waaw léegi dañ koy xambal est-ce que xam nga ni est-ce que xam nga ni Wally Seck est-ce que xam nga ni seet bii ko Sidi Diop sedd ni mu seddalee xolam ba mu jooy kenn xam ko moom donc dëgg la déedéet waa li mu doon jooy waa li mu doon jooy du Sidi Diop nax na ko waa li mu doon jooy du xam nga loolu yow non mais Jimbori non Jimbori non Rama xaaral ñoo xaaral Jimbori il faut dire les choses telles qu'elles sont nag Wally Seck nitu xol la dafa am yàlla ñuy bindee noonu Wally boo ne ko yow mii yow xam nga Wally kenn du la ko wax waa xaaral mbilim mbàcc mu xolam sedd mu jooy Wally day jooy xam nga day démb Wally dafa jooy lu tax muy Wally jooy xol bee fees kan Wally Seck mu ne xol bee fees mu kontaan rakam léegi lan moo feesal xolam mu jooy mais tamit kàddu li rakam bàyyi wax yëpp dem ci moom benn xam nga Sidi Diop musuma toog gis ko muy xas Wally Seck musuma ko gis nee naa la Wally ak Sidi Diop jotewuñ dara mais Wally bu toogee ñu ko doon xas yëpp toog ci saalam di ko xalamal du jooy loolu tamit dëgg la doo jooy yow boo toogoon nii ñi nga gis ci internet ñu bëri ñu lay xas nga jekki ñu toog sa saal di la xalamal doo jooy yow est-ce que xam nga ni ñi si doon kaas yëpp ñoo perte xam ñi nekkoon si ginnaaw Wally naan Sidi Diop nit ku bon la ñu nekkoon tamit dara gi xam nga leen waxkat Wally yi waaw mais déedéet xaaral rek mais nag c'est que waaw defal naa waaw non defal naa rek grand il faut ngeen parce que temps bi Rama yow tamit grand ma wax la waaw
réew mi yëpp man ñi ma woo téléphone ak ñi ma gis ci commentaire TikTok ñu naan ay waay ana diw fu muy ba dee na ana nangam woo dee na waa ñu waxkat waal yi xanaa lii dina leen yey waxkatu Sidi Diop bi ro rek xanaa dina réglé nangam Fall Ndiaye kooku xanaa am na gàcca ku ne di yëkkati di wax naan ñooñu moom rus nañ ndax kii yëkkati waal yi dóor kii yëkkati Sidi Diop dóor tey jii teewul Sidi Diop xewle woor magam ne ko maa ngi ñëw sa kër seese la waali ne ko ñëwal ñu naan café maa ngi fi ñu toog waxtaan waali yëkkati kopparam jox ko est-ce que déglu ngeen conseil waali xaaral est-ce que déglu ngeen waali li wax Sidi Diop laaj ma la loxo wax dana ko rek fi nga yegg si nii liggéey ak ñoom ak jàmbaarte moo la fi indi loolu la ko wax xaaral Zénith bii ngay dem man jàpp naa ne yow Sidi Diop lii daa ndaw ci yow lii du challenge ci yow kàddu yi ma yëkkati kàddu waali la ñi si ko seetaan xam ne lii la waali wax loolu la wax ne ko lii du challenge demal Zénith toj ko duy ko feesal ko ba mu fees ñibbi si man ak yow waali Sidi ñu dem Bercy toj ko te boo koy def teel ma koo wax ma bàyyi sama agenda yëpp waaw kàddu yooyu noonu noo ko jàngatee yow waaw léegi xam nga man nan laa ko jàngatee xam nga man pour man Sidi jàmbaar la de mais lii yëpp Matar la te muy dëgg waaw xaaral rek non xaaral tuuti déedéet xaaral ma wax la xam nga xaaral xam nga waali moo yor boppam dëgg la mais Sidi Matar moo ko yor dëgg la waaw xoola musique suba teel man damay wax rek te yàlla tax nag waxuma ni noonu la war a demee man wallahi Sidi Diop yàlla na ko yàlla defal wér ak mucc ak muccule ci mu jëm yàlla na yàlla na fay lu am lu kawe njortam si barke yonent yàlla Muhammad mais ñun dañuy analyse du dëgg tey Matar Diop suba teel xoola man nekkuma foofu mais dafa yayoo jaajëf Matar xoolal dama ni lu ñuulal ndobin moo gën a ñuul ndobin dëgg la démb foofu Sidi agsi man pour man Matar moo fa agsi dëgg la du dëgg mais xam nga imaginel Sidi Diop bu dem ak boppam moom kese day xaw a métti yaa ngi dégg mais léegi ak Waly Seck bu bii nga xam ne day dem ak boppam te baayam a ngi dund mais pourquoi garaatu Waly duñ ko génnee takk ko ba pare xoola armée boo dem da ngay takkal colonel ba pare doo ko takkal lieutenant ak capitaine dëgg la pour ñoom man xam nga lan mooy sama problème xoola léeg-léeg man mii soo ñëwee ci ñuy chronique am na ñu ma mën am na ñu xam ne maa leen tane xay na du dëgg mais léegi man mii nga ñëw ne ma diw jàmbaar la sama kanam mais ma nangul ko lu tax parce que xoola loo gis ci àddina jaañ naar il faut am lu nekk ci kaw am ku topp ci rang bi am ku nekk ci diggante bi am ku jël ndaare mais lu tax bu ñu takkalee Waly colonel gars yi lànk ne du fi amee non man colonel bi nañ ko takkal ba pare takkal ki ñuy takkal moom tamit lieutenant am wala capitaine mu jël capitaine am toog ci tey jii xoola soo takkaloon Waly colonel nga tourné si wet gi jël Matar Diop takkal ko colonel damay nangul Matar musigaanul xaalisam mu génne ko di def ba tey léegi Matar su doon dafa rocc li muy def ci musique Sénégal kon coow du am parce que tey lu ñu mën a gis ba mën koo concurrencer ak Waly Seck ba ciy créer ay waxkat ñuy wax ba mu tolloog lu Waly li kan moo def loolu Matar du dëgg mais dama ni waykat bi mooy dem wala producteur bi mooy dem waykat bay dem déedéet producteur bi mooy dem ci ban anam mooy yóbbu waykat bay dem waaw déedéet xam nga tey Waly Seck mooy dem waaw fële producteur bi mooy dem mais tey ci mbër lu tax loolu producteur bi kay xam na bu baax li ma ko wax yaa ngi dégg waaw producteur bi mooy dem li ma ko wax waaye moom xam na bu baax li ma ko wax man fa xoola Waly Seck man du ma fa fréquenté dëgg la du ma fa nekk yow moom dénkaane moo la xaara man coon laa amal affaire ak jaaga dëgg la du dëgg chaque jour ma wax leen d'accord Waly Seck nit la ko xam ni yàlla daf ko may xam nga ban may la ko may nit ñi war ko nangul pourquoi Waly Seck dem football yi ñëw du dëgg ñëw toog ba am li muy am tey ba pare jaañ naar yéen journalistes yi dama leen xaw a mere non mere naa leen torop yéen ñëpp Waly Seck dafa ne pourquoi nit ki topp nit ki di ko xeex ba mu dee mu toog fay jooy dëgg la muy mais jaañ lu tax demu leen ngeen laaj ko way bi lu waral way bi ak fan la ko inspiré woo ak lan moo tax muy wax bëri na ay secret ba léegi yéen voilà jàppale woo leen ñu ci lool voilà bari ci démb bi ngeen yóbboo Pawlish est-ce que xam nga Pawlish bu defaatoon li mu defaatoon Waly baal ko dëgg la
dooma laaj fu ma ko teg. foo ko teg. parce que Wally Seck am na ñu ko gën a jege lu def ko lu raw lu Pawlish def mu am tolérance ci ñoom. mais musique kese pourquoi Wally Seck war ci dund lii muy dund nii. lu tax ma ko ciy dund. moom moo jiitu ci génération. non déedéet xaaral ma wax la xam nga tey ma wax la da sànq wax naa la showbiz balaa may départ. soo bañee lii damay delluwaat ginnaaw. loolu laay bañ léegi jaañ lan moo tax Wally Seck di dund lii muy dund ci musique. lu tax mu koy dund. xanaa musique gu ñu kese. waaw. am na ñu xam ne yéene na dee yi mu am sax dañ ko yéene. am non xoola jaañ ku wax feeñ. am na loo xam ne boo ko xoola Sidi Diop ab ñiy wax xoola ñi bañ Sidi ak ñi bëgg Sidi.